niñ ko waxoon léegi itam mu doon guddi goo xam ne itam bokk na ci ngëneelam mooy wàcc gu ci alquran wàcc inna anzalnaahu fi laylatil qadr ak inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka te alquran moomu di téere boo xam ne téere bu màgg téere bu tedd téere bu yéemu téere boo xam ne benn téere mësta mel ne moom benn téere mësta mel ne moom mu doon téere boo xam ne ëllëg yowmal xiyaam dafay ràmm ñi nga xam ne ñoo ko fonkoon daan ko jàng ak daan ko toppatoo ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee moom dafa digle sax ne dee leen jàng alquran ndax kat alquranul karim ëllëg yowmal xiyaam dafay ñëw di ràmm ay nitam ay àndaaleem ëllëg yowmal xiyaam dafay ñëw di ràmm ay àndaaleem iqra'ul quran fa innahu yaati yowmal qiyaama shafihan li ashaabi moo tax am na jëmm yoo xam ne ñoom ràmmum alquran rek lañu doyloo wuñ ràmmum keneen ràmmum alquran moom lañu doyloo wuñ ràmmum keneen ndax ràmmum alquran rek moom it doy na sëkk wax dëgg yàlla moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dee leen jàng alquran ndax alquran kat ëllëg dafay ñëw di ràmm ay nitam dafay ñëw ëllëg di ràmm ay nitam mu doon téere boo xam ne itam gën gi nga xam ne maanaam màgg gi nga xam ne moo nekk ci moom ak fonk gi ko yàlla sunu borom subhanahu wa taala fonk tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne jàng nga téere boobu ba noppi di ko jàngalewaat ci ñi gën ci jaam ñi ngay bokk ci ñi gëm ci jaam ñi ngay bokk ndax téere la boo xam ne dañ koo wàccee ci xeet wu gën ci xeet wi wàccee ko itam ci yonente bi gën ci yonente yi moo tax kon képp koo xam ne jàng na ko ba noppi wëlbatikuwaat di ko jàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow ci ñi gën ci nit ñi nga bokk xayrukum man taallama alqur'ana wa allama ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne jàng na alquran wala xamlu na alquran ba noppi di ko xamlewaat ki nga xam ne xam na alquran ba noppi di ko xamlewaat moo tax Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu daawul yamale mukk niti alquran yi ak ñeneen ñoo xam ne duñ niti alquran xëy na dinañ ñëw léegi ci kanam diggante sëñ beeg alquran ak ndigal yi itam ak ndigal yi nga xam ne itam daana ko ci joxe mu doon téere boo xam ne itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne yàlla sunu borom subhanahu wa taala jox na la alquranul karim nga gis ne am na ci àdduna koo xam ne yàlla sunu borom subhanahu wa taala jox na ko lu gën yow lim la jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fekk nga lu ndaw nga màggal ko waaye nga fekk lu màgg muy alquran nga tuutil ko képp koo xam ne yàlla jox na la alquran nga gis ne ci àdduna am na ku yàlla jox lu gën yow lim la jox nee na fekk nga lu màgg nga tuutil ko waaye fekk nga lu tuuti itam nga màggal ko fekk nga lu tuuti itam nga màggal ko mu doonoon koo xam ne itam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan digle nit ñi rawatina saxaaba yi ñuy gën a góorgóorlu ci alquran waaye di gën a settantal alquran waaye di gën a xamlu itam alquran mas naa wax aba zar ne ko nga xëy xam lu benn aaya ci alquranul karim moo gën ci yow fuuf nga taxaw julli téeméeri rakka nga dem ñu sala benn aaya alquran rek nga mokkal ko wala nga xam firi ba moo gën nga taxaw di naafila téeméeri rakka moo gën nga taxaw di naafila téeméeri rakka kon alquran
doon téere boo xam ne jullit ñëpp ñoo ci war a gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ñoo ci war a gën a góorgóorlu bu baax di ko bàyyi xel di ko jàng suba ngoon guddeeg bëccëg donte sam ijji sax dafa yeex dee ci góorgóorlu bu baax a baax ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na walladi yaqra'u alquran wa yatataatahu fiihi wa huwa alayhi shaaqun lahu ajran maanaam koo xam ne dafay jàng alquran waaye njàng ma dafa yeex tey dafa bari lu muy deltuwaat ci baat yi ndax maanaam ijji bi moo setul maanaam daf ci yàgg bu dee jàng ab baat daf ci yàgg di ko ijji di xool ba xam ni la nanga maanaam am ci coono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku fi mu ne ñaari tiyaaba la ko sunu borom subhanahu wa taala di jox ñaari yool la ko sunu borom subhanahu wa taala di jox ñaari yool mu doon téere boo xam ne itam benn araf rek boo ci jàng sunu borom subhanahu wa taala daf la ciy bindal fukki tiyaaba benn xaraf boo ci jàng sunu borom subhanahu wa taala daf la ciy bindal fukki tiyaaba daf la ciy bindal fukki tiyaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal ko ci ne waxuma ne alif laam miim rek mooy xaraf waaye alif xaraf la laam xaraf la miim xaraf la nga xam ne tey ci misaal boo waxee alif laam miim suñu borom subhanahu wa taala bindal na la fanweeri tiyaaba léegi nga xool kon yow boo jàngee sumun ci alquran wala robon wala nisif wala nga wàccee kaamil bi ñaata nga am ci aw yiw lu toll nan nga am ci aw yiw te lool ci alquran rek la ko sunu borom subhanahu wa taala def mu doon téere bu màgg boo xam ne itam jullit ñëpp war nañ koo bàyyi xel war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax a baax mu doon téere boo xam ne itam téere la bu Sëriñ Tuubaa fonkoon waaye téere la itam bu ko yitteeloon lool waaye téere la boo xam ne itam ni meloon ni sëriñ bi meloon ci moom mësuñoo gis ku mel noona ci alquranul karim ba loolu tax na sunu borom subhanahu wa taala donn loo ko mu wax ko itam ci barab yu bari awrasani xayral kitaabil akramu bi fadlihi wan qaada naxwil karamu ngoog sunu borom subhanahu wa taala moo ko donnloo téere bi nga xam ne moo gën ci téere yi ci ngëneelam am na feneen fu mu wax itam ne awrasta abdaka wa jaaraka al kitaab maanaam sa jaam bii tey te nekk sa dëkkaale daal yow yàlla yow mi nga xam ne yaay aji far lépp loo xam ne dafay ñoddi yaraange jëmale ko ci moom yow yaa ko far yow yàlla sunu borom subhanahu wa taala yaa ko donnloo sa téere bi muy alquranul karim awrasta abdaka wa jaaraka al kitaab yaa maaxiyan anhu jawalib al itab mu daan wax itam ne kitaabuhu zaadi ilal jinaan maanaam téere bi yàlla bi sunu borom subhanahu wa taala mooy sama yóbbal bi nga xam ne moom lay yóbbu àjjana daan wax itam ne kitaabuhu kanziya fi daarayni maanaam téere bi yàlla bi sunu borom subhanahu wa taala mooy trésoram adduna ak alaxira mooy trésoram adduna ak alaxira daan ko wax naan ko kitaaba rabbi innaka alkitaabu wa fiika qaala dalika alkitaabu anta xalili anta lil xabibu lii xutta ma lam yadrihi labibu an ko yow téere bi yàlla bi yow yaay dëgg téere bi ndax yow la sunu borom subhanahu wa taala wax dalika alkitaab daan ne ko yow yaay sama xarit tayit yow it yaay sama soppe tayit wommatal nga ma loo xam ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy wooye labib maanaam ñi nga xam ne ñoo am xel muy góor yàlla yi arifana billahi yi wommatal nga ma loo xam ne ñoom xamuñu ko amuñu ko loolu lépp ci alquranul karim ci la ko sunu borom subhanahu wa taala defalee loolu naka noonu itam teraanga gi nga xam ne itam moom la am teraanga gi nga xam ne itam moom la am ci alquran la ko jëlee karramtani yaa xayra dikrin munzali bila tagarrurin wala tazalsuli mu doon téere boo xam ne kon téere bu màgg la mboolem teraangaak karaamaak yëpp mi ngi ko amee ci téere boobu moom sëriñ bi
mu daan wax itam wenn waxin woo xam ne dañoo xamul ñaan la ci jublu wala luñ ko sunu borom subhanahu wa taala defal la waaye nag moom wax na ne lépp lu mu ñaan rek sunu borom subhanahu wa taala defal na ko te mooy tanzilu rabbil alamina habli maa lam yanalhu salihuna qabli ngoog maanaam alquran defal na ko loo xam ne mboolem ña nga xam ne ñoo ko jiitu woon ñu leen di wooye as-salihin amuñu loola mu doon téere boo xam ne itam nee na ci lay fegee ak réer ci lay musloo ak réer waaye ci ak tawat mu doon téere boo xam ne daal moom lim ci doon muslu maanaam bika a'udhu min dalalin wa marad wa min tafaruqika ya xayra warad mu doon téere boo xam ne ci la daan musloo suñ borom musal ko ci ak réer akuk tawat waaye akuk tàqalikoog moom nga xam ne bëggut a tàqalikoog mukk ak alquranul karim bëggut a tàqalikoog mukk alquranul karim daan ko wax itam naan ko kun li ilal xayril jinaani yaa kitab bi busharin bila adha wala itab di ko wax ne ko nekkal ak man di ànd ak man ba keroog ñuy dem àjjana yow téereb yàlla bi sunu borom subhanahu wa taala mu doon téere boo xam ne buñ ci bëggee wax diggante sëriñ bi ak alquran danañ ci yaatu lool am na fu mu wax itam ne qiraatul qur'ani amnun min la'in wa min shaqawatin wa min makril mu'in maanaam jàng alquran day tax nga am kóolute maanaam ci seytaane du la mënal dara jàng alquran day tax nga am kóolute ci seytaane maanaam seytaane du la mënal dara ak ci ak texee di itam maanaam tey lay musal ci ak texee di mu wax itam ne rabiha abdun yaqra'u alqur'ana walil jinaani laa yura zam'ana maanaam ki nga xam ne mooy jaam bi nga xam ne mooy jàng alqur'an nee na kooku am na bénéfice bu rëy tayit ëllëg yamal xiyam buñ demee àjjana maanaam du bokk ca ñi nga xam ne itam dañuy mar tayit àjjana la jëm moom mi nga xam ne mooy jàng alquran mu wax itam ne inna tilawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabghi najata fulku maanaam jàng alquran nee na ak nguur la jàng alquran nguur la tayit képp koo xam ne itam da ngay sàkku ak mucc nee na gaalu mucc ngi nii moom alquranul karim képp koo xam ne da ngay sàkku ak mucc nee na gaalu mucc mi ngi nii mooy alquranul karim mu wax itam ne ñi nga xam ne itam dañ koy jàng moom alquranul karim ëllëg yomal xiyaam seen kanam ya dafay leer naññi ñoom ñi nga xam ne ñooy jàng alquran mu wax itam ne barkeb alquran kawe na njort maanaam kenn mënut a natt barkeb alquran maanaam alquran barkeem kenn mënu koo natt mu wax itam ne barakatul kitaabi taxmil qaari'a mimma minal bala takunu tari'a maanaam barkeb alquran dafay wattu ki nga xam ne moo koy jàng ci mboolem xeeti balaa yi ak mboolem xeeti musiba yi mu doon téere boo xam ne itam téere bu màgg la mu ne képp koo xam ne bëgg nga itam jege sa borom subhanahu wa taala dee ko jàng moom alquranul karim te bañ koy fàtte mu wax itam ne képp koo xam ne itam bëgg na ngërëmul yàlla sunu borom subhanahu wa taala na sax ci di settantal alquranul karim mu joxe ndigal ne adim tilawatan lidal kitaabi walaw thalathatan min al ahzabi nga xam ne doonte ñetti isib la sax fexeel ba di ko jàng ci bis bi tey jàng alquran li tax mu am solo mooy nit ki waxtu woo xamee ne mi ngi jàng alquran yor ko ci ay loxoom di jàng alquran bu fekkente ne ay wayjuram dañoo génn àdduna rawatina sax ñu leen di mbugal ci bàmmeel waxtu woo xamee ne yëkkati nga alquran di jàng mbugal mooma dañ koy woyofal ci ñoom doonte sax ay yéefar lañ suñu borom subhanahu wa taala dafay wàccee
dafay wàññi mbugal googu nga xam ne moom lay mbugal sa way jur yooyu nga xam ne ñoo génn àdduna ngir lan ngir yëkkati alxuraan di ko jàng. kon mu doon téere boo xam ne téere bu màgg la mu doon téere boo xam ne daal barkeem ak trésooram du jeex mukk. mu doon téere boo xam ne barkeem du jeex mukk.